di ñaan sunu borom mu def ñu ay jullit xaqan def ñu ay murit saadiq xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw jàpp ndalal ñu ngërëmal Serigne Touba di ñaan sunu borom mu may ñu gudd fan ko ànd ko wér te may ñu mujj gu rafet defal ñu ndimbal ak yërmande ak sutura tijjil ñu bunti njariñ yi bunti ngërëm yi bunti ngëneele xéewal yi tëjal ñu bunti lor yi bunti nattu yi bunti musiba yeeg balaa yeeg tiis yi ci barke Cheikhul Khadim ñuy ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa suñu borom yàggal ko lool te dolli ko ak wér ba lim naa la liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam di ñaan itam liggéey yim sumbal Serigne bi rawatina muy liggéeyu jumaay Touba ji yàlla bu nu ci kenn man ñu ngi koy fàttali sunu bopp di ko fàttali mboolem murid yi di ziar bu baax mboolem sang yu baax yi nga xam ne ñoo féete ci daara ji kawe ji nga xam ne sàkku xam-xam moo leen fi indi waaye ñàkk a fàtte Serigne Touba moo tax ñu koy xeeñtu ba taxawal bis bu mel nii muy bisub xasida boo xam ne liñ ci jublu rek mooy màggal xasida yi xasida yi lu màgg la fa suñ borom lu màgg la ndax ci kim jóge waaye suñ borom daf ko màggal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam màggal ko kon buñ ko màggalee rek def nañ lu war ni ngi leen di sant bu baax ci boole gi ñu boole ci jataay bii te ñu ñàkk solo te waye di lool ba nga xam ne kiimaan la maa ngi jégalu bu baax ci tënk-tënk yeeg yi mu doon yëpp rek ni ma koy faral di waxee xam naa man dama dul wax ab waxtaankat xam naa neexut a wax moo tax ni muy demee xam naa xamaguma ko waaye daal ñu ngi leen di sant ci jataay bii ndax jataayu leer la jataayu ngëneel la jataay la yoo xam ne li may faral di wax ku ca ñëw rek da nga fa fekk Serigne Touba mbaa Serigne Touba fekk la fa kon dañ ciy sant yàlla ci bi ngeen nu ci boole ñu ngi leen ciy sant bu baax ñu ngi ziyaara bu baax a baax it Serigne Fallou Tine mi nga xam ne moom lañ fekk mu doon yëkkati xasaayid yi di ko ñaanal ak mboolem ñi fi doon jàng xasida ñëpp yàlla na sunu borom nangu liggéey bi te Serigne Touba gërëm ko te bépp ci nun waxtaan wi nag xëy na du génn xasaayidi Serigne Touba yi ak Serigne bi xëy na ñàkk gee waajal ak xatuk jamono ji dana tax ak nag ni ma koy faral di waxe rek jataayu murid lañ koy jàppee dañuy wax li ñu teewlu ci xasaayid yi ak Serigne Touba te wax jooju it lépp luñ ciy wax lu nu wér lay doon mën nañoo juum ndax yàllaa ko bindaale doomu aadama mën na noo wax dara sax ëllëg ñu gis nañ lu ko gën a wér loolu itam day baaxoo am ci lépp ndax lu dul alxuraan ak hadis ak mbindum sëñ Touba manees na caa am ak seetaat ba ca desit kenn mënta dogu ci nangam rek lépp loo wax manees naa mën naa wér lool waaye manees na caa seetaat téere yi wér yi sax yi gën a wér da ngay gis léeg-léeg ñu dem ba yàgg jamono indi ne nangam bii kat nangam waaye lépp lu ñuy wax daal lañ ci jublu mooy yokk taalibe yi pëseef ak nammaat xol yi ak ruux yi ngir ñu gën a dund sëñ Touba sëñ Touba nag da daa wax ne luñ ne waay maa ko wax mu di ko sikki sàkka du samay wax wala ca ka ko wax la du samay wax wala ca ka ko wax la xasida yi nag buñ ko waxee duñ fi nekk di leeral lan mooy xasaayid ci luxaak yu ñu demee ndax loolu moom
day yàggal te ñëpp xam nañ ko waaye bu ñu nee xasaayid rek liñ ci jublu mooy xasaayid di Serigne Touba yi xasaayid di Serigne Touba yi nag buñ ko waxee it ci murid yi liñ ci jublu rek mooy mbindum Sëñ Touba mbindum Sëñ Touba muy mbind yoo xam ne nag mbind yu wuuteeg ya ko jiitu woon la ndax ki ko bind daa wuuteeg ña ko jiitu woon ñu njëkk ñi dañ daa bind di wax rek seeni yëg-yëg wax gi mën naa am yàllaay tax mën naa am yàlla du tax wuuteeg nag Sëñ Tuubaa moom mbindam lépp jaamu yàlla la ak liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mbindam yépp jaamu yàlla la ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu wax na ko ci barab yu bari di wax ne moom saa bu yëkkatee xalimaam rek jaamu yàlla la ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala alladi lahu xilaami wal midaat muddata ahwaamin bi xattin zi sadaat ibadatan lakka wa xidmatan lahu li wajhi man alal wara faddalahu saa buy bind rek kon la koy tax di bind mooy jëmmi yàlla moo tax nee na saa bu ma yëkkatee sama xalima rek ci yàlla laa jëm ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rafaxtu aqlaami ma al midaadi lillahi wa rasuli bil widaadi abdan xadiman bi midaadi wal xilaam wa bi siwaaha duuna kaddin wa malaam wa bi siwaaha ji mooy tax nga xam ne kon am na beneen xidma bu muy def boo xam ne ñun xamuñu ko kon loolu bokk na ci li ko wuutaleeg bindkat yi waaye ku ne xam ne ni Sëñ Tuubaa bi muy doog a jóg di bind dafa amoon yëg-yëgu bind ginnaaw jaayante geeg tànn gi ko boromam tànn waaye dafa amoon yëg-yëg boo xam ne bëgg génne li nekk ci moom mel na daa am luy wax ak moom dafa am lu ko daa soññi ci jógal taalif mooy lisaanu xaalam moo daa wax ak moom léeg-léeg lisaanu xaalam moo ko daa wax ne ko jógal bind nga xam ne kon yëg-yëg lay doon yi nekk ci moom loolu lay wax ne xaala lisaanul xaali li alif bila taraddudin fallahu minka xabila lisaanu xaalam moo koy soññi ci di ko wax jógal bind waaye dafa dem ba weesu loolu moo tax moom bind doon farata ci moom dafa àgg ci sunu borom moo ko naa bindal moo koy wax bindal moo tax mu ne xaada li sadriyal alimal kutuba bi xarqi aadatin waxaala liktuba mooy moom dañ naan ko ukkutub rek mu jóg bind kon kooku wuute na ak ña daa bind moo tax moom ci jëm boppam daana bind ay xasida ñenn di ko jàng mu dégg ko ba noppi naan kan moo wax loolu buñ ne ko yaa ko wax mu sant yàlla xam ne kon moom dadaa wax ne lu mel noonu bu ko ma saa dal dadaa wax ne man kat maa ngi yéene ci yam ndax dañ naan ma ukkutub rek ma bind loolu moo tax moom bind doon farata ci moom ndax yàllaa ko digal ku dul moom nag bind mën naa bañ a doon farata ci yow waaye moom yàllaa ko digal muy bind moo tax bind doon farata ci moom moo tax muy wax ne lëhoo xitaab yi wa alayya harrama tarkal kitaabati wa kulli karama nee na moom bàyyi bind dafa xaraam ci moom bàyyi bind xasaayid yi bañ koo def loolu dafa xaraam ci moom waaye doonut lu yàlla ci moom mbindam yooyu nag ñaari xaaj mooy mbindi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne wàllu xam-xam ci la jëm mooy téere xam-xam yi ak mbind yi nga xam ne ci wàllu tudd yàlla la jëm maanaam dundug ruux la ñaari mbind la mbindi xel yi ak mbindi xol yi mbindi xam-xam yi dëgg la ci xol la jëm waaye day jaar ci xel mi doog a àgg ci xol bi bu dee mbindi yeneen yi muy xasaayid yi yooyu nag mbind la yoo xam ne ci ruuxuk doomu aadama bi la jëm donte sax xelam xamu ko donte xamul li muy firi soo ko dee jàng rek sa ruux mooy capter leer yi ci nekk ci la lay defare ñaari mbind yooyu Sëñ Tuubaa séddale na ko ci ay bayitam ci benn bayitam li wax ne hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi dikri ma salaati wa bil madhi maanaam hadayta bi aqdi
wa tasawufi wal fiqhi loolu mooy téere xam-xam yi ayaali bi dhikri ma salaati wa bil mathi loolu mooy xasaayid yi noonu la ko Sëñ Tuubaa séddalee téere xam-xam yooyu nag Sëñ Tuubaa bind na ci lu bari ndax bu leen fàtte ne sëriñ bi ab mujaddid la woon dafa ñëwoon ngir yeesal diine ndax dafa ñëw fekk diine ràpp loolu juñ na ko ci ay bayit yu baree bari du jar ñu ci dellu si wax na ne bi muy ñëw dafa fekk diine ràpp lan moo waral mu raaf mooy maanaam réeru gaañi fi nekk te fekk ña leen jiitu woon wéy na muy saxaaba yi ak ña wuutu saxaaba yi ñi fi mujj nag réere loola tax na yoon wa gaañ a jaaroon loola raaf loolu nag la Sëñ Tuubaa ñëwoon di ko leeralaat ci ay mbindam moo tax muy wax ne yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu hafa maanaam day yulli ay xam-xami diine yoo xam ne da ciy leeral da ciy yeesal yoon wa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon loolu wax na ko ci ay mbind yu bari wax na ne tawaalifa saadaati mu ujaddidu naasihan li wajhi alladi ala midaadi wa mirxami damay taalif yoo xam ne dama ci yeesal la sang ya jiitu woon defoon maanaam taalif yu njëkk ya nga xam ne yépp dafa yu gudd la woon yenn yi kenn xamatu ko woon Sëñ Tuubaa dafa jël yépp gàttal ko ba noppi nag leeral ko nga xam ne sëñ bi mbindam boo ciy jàng li ngay jàng du bari te li ngay xam day bari noonu la demee mooy dafa gàttal li muy bind loolu wax na ko ci barab yu bari kitaabati tubayyinul furuda wa sunan alladi kafa tamrida mooy ay mbindam da ciy leeral farata ak sunna loolu mooy diine rek wax na ko ci barab yu bari buñ ko toppee dana bari kon bind na ay mbind yoo xam ne da ciy leeral rek diine mbind yooyu nag lépp ci xasida yi la bokk yabussu xayral ilmi xatti baadama suxta li xayri kulla xaalin nadima loolu leeral na ko waaye nee na mboolem li muy bind ci xeet yooyu lim ci jublu rek mooy laabiire mbindeef yi daat ni ila xatti nasihati lil wara li ko tax di bind nee na mooy laabiire mbindeef yi mooy bëgg ñépp am lu baax jàng téere xam-xam Sëñ Tuubaa yooyu jànge ci téere xam-xam yooyu dinaa ci wax tuuti ndax dafa wuuteeg jànge ci téere xam-xam ku dul moom bokkuñu Sëñ Tuubaa jànge ci moom dafa am lum ñaanal ñiy jànge ci moom dafa am lum ñaan itam ci am njàngaleem dafa wax ne moom sunu borom ci jëm boppam moo ko xamal ba noppi moo def barkeb xam-xam ci biir ay mbindam te it nee na ay mbindam day leeral dënni ñi nga xam ne ñoo koy jàng loolu wax na ko ci bërëb yu bari nee na it ci ay mbindam ci la maanaam ak njub di feeñe ci la ak njub di leere maanaam dëggi lislaam ci mbindam lay leere li wàccikal karimi xaadal madada lii wa tawaalii fi tubiinu sadada wax na ne wa alihi wa sahbihi wa sallima wa bi tawaalifi lu wanna zulama maanaam ay taalifam day leeral lu lëndëmoon lépp moo xam lëndëmi xam-xam yi la moo xam lëndëmi xol yi la loolu leeral na ci lu bari wax na ne it ci mbindam la lislaam di ngën gi lislaam ci mbindam lay leere maanaam mbindam dëgg mooy dundal ngën gi lislaam li muy bind lépp loolu la rajawtun xiyaadal xisbi lillahi wahdahu bi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami nee na ci sama mbind la ngën gi lislaam di dunde waaye nee na mboolem boroom xam-xam ya jiitu woon la nekkoon la am njariñ te nekkoon ca seen mbind ya loola dafa daw ñëw ci biir ay mbindam farrat manaafi al ulumi bin nusuus lii bi suruuxi wali xayri lu suus mboolem ña ko jiitu woon seen mbind dafa ñëw ci biir mbindam moom Sëñ Tuubaa mbindam yooyu nag wax na ci lu baree bari yoo xam ne buñ ko toppee dana bari waaye ñaanal na ñi koy jàng itam ñi nga xam ne dañuy jànge ci biir ay mbindam
koo xam ne jànge nga ci mbindum Sëñ Tuubaa di nga yëg ñaan yooyu te mooy barke bu rëy boo xam ne dala ciy toppee. am na nag yeneen xeeti mbind kon mbind yooyu foofu laa ci yem ci gàttal danaa ci leeralaat tuuti waaye ci kanam la yeneen xeeti mbind yi nag mooy xasaayid yi li ñu tuddee xasaayid yi ñun te loolu mooy xalaati Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg ndax mbind yii ma doon njëkk a wax yëpp yu sëñ bi doon yeesal la mooy mbind xam-xam yu njëkk yi yu sëñ bi doon yeesal la ndax lan ci wax lépp mën nga ko fekkaat ci yeneen téere yi waaye xasiida yi nag mooy li nga xam ne moom dafa jóge ci yàlla jaar ci ab xolam wàcc waaye mënee su koo fekkaat ci lu dul am mbindam loolu mooy xasaayid yi mooy xasiida yi nga xam ne xasiida yi tudd yàlla la xasiida yi tudd yàlla la tudd yàlla nag day lu am doole te màgg lool ci ab murit manees naa wax ne nit ki mënu koo ñàkk ab murit mënta ñàkk di tudd yàlla moo tax Sëñ Tuubaa waajal xasiida yoo xam ne xasaayid yi tudd yàlla lay doon kitaabati dikrul ilahi wa shakur wa xayru taalimin yuri jasa shakur Sëñ Tuubaa dafa wax ne ay mbindi xasaayid yooyu li ci nekk mooy tudd yàlla ak sant yàlla ak ngën gi xam-xam yi gën ci xam-xam yi moo ci nekk kitaabati dikrun wa shukrun wa zadaat allahu arsada xilaami wal midaat mooy ay mbindam loolu rek moo ci nekk tudd yàlla ak sant ko ak xeet yooyu moo tax mu ne ay xasaayidam dañuy jaamu yàlla xasaayid yi taabudu rabbiya shakur wa innahu taqdimu abdihi shukur ay xasiidaam maanaam génnut jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy loolu mooy aw turam mooy abdullahi wa xadimi rasul loolu boo ko toppee mooy laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah Sëñ Tuubaa ak dundam boo ko xaajee ñaar yooyu rek la laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah loolu ko Sëñ Bay Jaxate doon wax naan ko yàllaa di sab soppe yoneen bee di sab xaritit foo toll yaa ngi liggéeyal kii di jaamu kële maanaam génnoo diggante yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbind yooyu nag mooy mbind yi nga xam ne Sëñ Tuubaa da cee def leeri zikru yépp nekk ci biir la ci jiitu rek mooy leeri tudd yàlla muy sikkar da ngay gis Sëñ Tuubaa di wax ne sekkarey laa ilaha illallah yépp mi ngi ci biir ay mbindam ndax nee na ay xalimaam moo koy woo jëme ko ci tafsir laa ilaha illallah maanaam sekkarey tafsiru laa ilaha illallah daa nekk ci biir mbindam daa midaadi wa xilaamillahu li fasri laa ilaha illallahu ila tawalifi yaqudullahu asrara laa ilaha illallahu ila kitabati yaqudullahu anwaara laa ilaha illallahu ila tawalifi yaqudullahu irshada laa ilaha illallahu ila kitabati qaadallahu daawata laa ilaha illallahu nga xam ne nee na sekkarey laa ilaha illallah ak leeri laa ilaha illallah ak jubali laa ilaha illallah yooyu yëpp mi ngi ci biir am mbindam mi ngi ci biir am mbindam ba ci sax nee na li ñuy wax ismullahi al azam loolu mi ngi ci biir mbindum Sëñ Tuubaa muy xasaayid yi ila kitabati yaqudul azama man li siwaaya saaqa man taasama loolu mooy tegtale ne kon mbindi Sëñ Tuubaa yëpp ay leer la ay zikkar la itam zikkar nag day lu màgg loo xam ne suñ borom daf koo digle day mel ne li ñuy wax rek mooy ki ci tayyel mooy am naafiq mooy koo xam ne du sawar ci zikkar moo tax bërëb yi ñuy jànge xasida fi mu ne bari na ñoo xam ne seen xol du ci sawar boo leen ci doon xëcc dem fu ñuy misige wala ñu def fa leneen moo leen koy gënal waaye tudd yàlla du leen yomb loolu doon naa ci joxe ay misaal jamono yee ci waxtaan yi jiitu ci li koy waral ci nit ki loolu xol bu wow moo koy waral tudd yàlla suñu borom daf koy digle lu bari ci alxuraan day wax ne fadkuruni askurkum bu ngeen ma tuddee rek ma tudd leen day wax ne itam yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fathbutu waskurullaha kasiran la'allakum tuflihun suñu borom day wax ak jullit ñi ne leen yéen ñi gëm su ngeen dajeeg yéefar yi ci biir xare ya na ngeen taxaw te bu leen wane ginnaaw waaye na ngeen taxaw te boole ko di tudd yàlla di tudd yàlla wa dhakirina allaha kasiran wa dhakirat da koy wax lu bëree bëri yaa ayyuha alladina amanu la tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dhikrillah
wa man yafal zalika fa ulaika humul xaasiruun nee na alal yi ak doom yi bu mu tax mukk ngeen maanaam sobantal ngeen doyadal tudd yàlla nee na ñii def loolu ñi nga xam ne seeni alal ak seeni doom ñooy dox seen digganteeg tudd yàlla ñooñu mooy ñi nga xam ne ñu perte lañ. wax na lu bari ci tudd yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it digle ko ci lu baree bari day wax ne sax aksiru dikrallahi hatta yaqulu majnunun yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne na ngeen di bari lu ngeen tudd yàlla bañ mujj jàpp ne yéen da ngeen a dof maanaam del tudd yàlla ba mujj nit ñi mujj di la jiiñ ak ndof yow kon tudd yàlla lu màgg la loo xam ne mënee su koo jeexal. Sëñ Tuubaa it wax na ne li gën ci am murit ci mu koy mos am murit di ko dunde mooy tudd yàlla am murit li mu war a gën a dunde mooy tudd yàlla xayru taami lil muridi saaliki muridu saalik nag la wax dawaamu dikri dil jalaalil maliki murit bi li mu war a gën a dunde mooy tudd yàlla murit nag la wax murit bi li mu war a dunde mooy li mu war a jox ak ruuxam mu dunde ko mooy tudd yàlla ruu gi dafa soxla dunduk boppam ni jëmm ji soxlaa dunduk boppam murit bi nag ngir mu am li muy bëgg te muy yàlla sunu borom faw ak ruuxam dafa war a am doole ngir ruu gi am doole nag faw dañ koy jox dund bi mu soxla nag ba ca gën mooy tudd yàlla sunu borom moo tax mu wax ne amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana yuridu yuksiru li nga xam ne murid bi moom la war a gën a baril li muy baril la ca gën mooy tudd yàlla loolu moo wax ne qad xultu dalika bila israari wala ubali bi dawil inkaari wa kullu man saalani fa lii jawaab qabla wala tujaadiloo ahlul kitaab mu ne loolu ku ma laaj lu ci samaw lay ma ne la demal ca la jiitu wala tujaadiloo ahlul kitaab boo demee da nga fa fekk samaw lay kon zikkar noonu la demee li muy rëy rek sikkar Sëñ Tuubaa moom la ko suñu borom dénk maanaam man na maa wax ne zikkar ci loxoom Sëñ Tuubaa la nekk Sëñ Tuubaa ko moo koy wattu moom la ko suñu borom wattuloo moo tax muy wax ne bind na rafetal na ay xasaid yoo xam ne ci zikkar rek la jëm zintu lahu xasaid al azkaari wa daana umriya anil inkaari wax na sax ne laa yaxtafi anil baraya kaw nii xaasina dikrallahi nuuril kaw ni moom mooy ki nga xam ne moom la suñu borom di wattuloo tudd yàlla moo tax nag mu def ci ay xeeti tudd yàlla yoo xam ne kenn mësu koo gis te mooy xasaayidam yi nga xam ne moom la bind xasaayid yooyu nag muy xasaayid tudd yàlla yi muy xasiiday Sëñ Tuubaa yi li muy màgg bàyyi koo gi mu bàyyi koo ci Sëñ Tuubaa moo tax mu màgg ndax tudd yàlla yi mën ngaa gis tudd yàlla gu nekk waaye tudd yàlla gu nekk nag day jaar ci xolub ka ko yàlla jaare ci moom xol bi gën a sell ci xol yi xol bi gën a laab ci xol yi mooy xolu Sëñ Tuubaa mooy xol bi gën a màgg ndax mooy bi gën a mucc ay ayib maanaam Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne ak zalaatu yeeg dikru yi nee na ci biir alxuraan la koy tibbe te moom buy bind day am lu koy dëgëral moom sëñ bu mag bi si buy bind day am lu koy dëgëral maanaam bindkat yu njëkk yi bu ñuy bind day xalaat rek seen xel moo leen di dëgëral Sëñ Tuubaa nag day wax ne moom xelam ci jëm boppam bu njëkk da daa wax ne dakkaaw xaq lii kaada mislal wax ji sama leeru xel xaw naa mel ne maanaam ak wax yu mujj gi muy wax ne dakkaaw xaq lii saara mislal wax ji sama leeru xel léegi dafa mel ne ak wax yu moo tax muy wax ne moom bu xalaatee bokkut ak xalaatkat yi ci des ñee buñ xalaatee dana am lu ci leerut Sëñ Tuubaa nag nee na li nga xam ne day lënt ci waroom xel yi bu ñu xalaatee man su ma xalaatee loola lépp day teew te day leer naañ ñi ida tafakkartu badaali man baham anil xuquuli wantafa anil waham lan moo waral loolu moom xelam buy bind Seydina Jibril maanaam leeru waxyu yàlla gi moo koy gunge moo koy dëgëral lubbi munawwarun bi nuuril wax yi xelam dañ koy leeral ci leeru waxyu gi moo tax ay mbindam du bokk ak mbindi kaneen xasaay bi itam li muy bari koo gis mu bind rek ay xasidaam wala ay mbindam mën naa am ay caaxaan ba mu des Sëñ Tuubaa moom day wax ne maanaam ay mbindam dara ci
larax wala ay caaxaan mus koo jublu moom lépp lu mu bind rek dëgg la wa innahu jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kadabtu nee na lu ma bind ni ma ko binde noonu la amee ndax du ma wax lu dul noonu wax na sax ne lam taktubil aqlaamu bil midaadi fi xayri faydillahi sil amdaadi nee na sama xalima ak sama daa lépp lu muy bind daf koy jële ci bëb bi leeri sunu borom yi ci amdaad yi sunu borom moo koy imdaad moo koy tëbbu ay leer mu jël mu tànk ca leer yooyu di sotti ci gaañam ñi noonu lay binde moom sëñ bi waaye du jékki-jékki rek di bind day tànk ca leeri yàlla yi di ko def ay xasaayit dinu ko jox moo tax muy wax ne laqana nii fil xatti muhyil wahyi walil jinaani saara umril muhyi loolu wax na ci lu bari nee na ay mbindam it lu dul dëgg nekku ci lam yanhu xatti ya fudulun aw kadib nee na mbindam caaxaan wala aw duur nekkul ci biir ay mbindam lépp ak dëgg la wax na lu baree bari ci wàllu googu ci luy wane ne mbindum Sëñ Tuubaa bokkut ak yeneen mbind yi wax na sax ne moom moo kawe ñépp ci maanaam waqanteeg suñu borom déyaaleeg yàlla waqanteeg suñu borom nee na amul kum ci yemal fuqtu siwaaya bi xitaabil baaqi bi lantihan liya bi xumrim baaqi maanaam moom dafa xam fi muy jaar boromam dafa xam ni muy waxee sunu borom moo tax waxam saa buy àgg maanaam may ga di teew mujj na sax may gi mooy jiitu ñaan gi maanaam loolu ci Sëñ Tuubaa lañ ko mas a gis nga bi muy ñaan suñu borom yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin gis nga waxin wi dafa neex yaa maalikal mulki yow mi moom mulk yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin yow mi nga xam ne boo doon fayu kenn du taxaw gis nga waxin wi dafa neex ba nee na diggante boobu Seydina Jibril da koo dikkal ne ko suñu borom nee na nga seet li nga ciy teg ndax loo ci teg mu may la ko mu ne ko irham jamii al wara yaa haadi ya rada loolu mooy gaaw leeru mbindum Sëñ Tuubaa gis nga ci biir ay mbindam day wax ne moom maanaam lépp lu mu bind rek maanaam loola sun borom da caa ànd mu doog koo bind maanaam du bind ba noppi di ñaan maanaam suñ borom di ko seet maanaam du bind ba noppi ci mujj gi rawatina ci mujj gi suñ borom di ko seet di ci doog a ànd waaye da cay dëppoog yàlla maanaam loolu day rot rek maanaam dañ naan ko bind rek mu bind moo tax lu mel noonu xam naa dina ñëw ci kanam mas na cee wax lu yéeme mbindam yooyu itam li muy bari mës sa bind bokkut ak bindkat yu njëkk yi nga xam dañ daa bind ngir wut alal déedéet moo Sëñ Tuubaa moom li muy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp maanaam ngir bëgg jëmmam ji moo tax li muy wax suñ borom lépp ngir jaamu ko rek moo tax waaye mës sa wax dara ngir bëgg alal wala bëgg daray àdduna moom day wax ne daani ila madhi nabi hubbu zaatihi daani li ixdaami nabi hubbu zaatihi moom buy jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg jëmmam ji rek moo tax bëgg googu it yàlla rek a tax da ko bëgg rek te yàlla tax moo tax muy wax ne moom du tagg mukk ngir bëgg alal wala dara lam yujibil xidmata hubbal xasjadi bal hubbu man joxila nuura sujadi moom buy tagg rek bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg yàlla rek moo tax muy bind moo tax nag xasida yi mbindam yi lu bari la lu baree bari la léeg-léeg nga dégg ñu ne la 7 tonnes 500 am ñu koy wax waaye mbindi Sëñ Tuubaa yi ëpp na loolu kenn mën laa wax ne la nii la toll 7 tonnes 500 yi bi sëñ bi jóge ci géej gi bagage yi mu yoroon ñu koy peese moo doon 7 tonnes 500 moo tax ñu bari xëy na di wax ne mbindam yi 7 tonnes 500 la waaye moom ci jëm boppam dadaa yéem bariwaayu mbind mi moom sëñ bi bariwaay gi moom daf ko daa yéem waaye danaa wax ne bariwaay gi li ko waral mooy may yee bari may yàlla yi moo bari moo tax xasaa yi di bari yaquudu nii li kasratil qasaidi kawnaka indi muksiral fawaidi
yaa bari loo may may ma bari lu may sant maanaam bari may yi moo waral bari xasida yi. moo tax am na bis boo xam ne sëñ bi ci jëmbam dafa génn di wër ak xasida di ko wër ci biir këru njaareem gi ku ñu wax sëñ caayaa ko jóob moo ko nettali fekke na ko moom. nee na sëñ bi boobu bi mu génnee mi ngi yor ab sondeel nii mbub mi mu sol mi ngi takk daa nga xam ne sondeel bi sax mi ngi ciy kii. nee na ñu koy wër diñ koy wër ba yàgg ñu gisee ko ci ak saa bees ak wàcc bees mooy koo xam ne gan la ci kër gi yàggu fi. nee na biñ ko gisee sëñ bi ne leen xanaa xasida yi de bari gi yéem na leen ñu ne ko yéem nañu lool ndax bis bu set ñu gis gu yees guñ mës a gis. sëñ bi ne leen moo ne li ngeen ci gis li muy bari li ma ci jar bu ba xam ne am na xabool ma gas ko suul moo ko ëpp mooy li ma ci seet ba xam ne yàlla nangu na ko ma suul ko mu ëpp li ngeen ci gis. daan ne te yooyee ma ci suul yooyee ma ci suturaal la tax ma def ko mooy araf ya ca nekk benn xol attanu ko te xol bu ko sikki sàkka tabbi sawara. daan ne loolu moo tax mu gas ko suul. moo tax mbindam dafa bari waaye li muy bari lépp lu ci war a nekk na ci maanaam Sëñ Tuubaa day wax ne an-nahwu wal haruudu wal bayaanu sajjiyani wali biha ayaanu sha'riya yansajimu bil ludumi wa bi jinaasiya bi dil haysuumi wax na fa ne lam yanhu nahwiya wala arudi wala bayaani kadarun xaridi ila maliki qad quttu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sana fi luqaatihi. nee na maanaam naxwu ak xaruut ak bayaan dañuy mel ne dañ koo mooñaale ci biir am mbindam buy bind day mel ne dañ ko cee mooñaale. nee na itam maanaam moom li muy génne li muy bind jëme ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagg yoo xam ne wax na ci loo xam ne ñi gën a dem dayoo ci naar yi gën a dégg arab maanaam li muy wax ñoom loola kawe na leen jommal na leen mënuñoo wax ju mel noonu. loolu li muy tegtale nag kon mooy li muy bari amul benn yàq boole ci. yaqi xilaami al xataa wa sahwa baaxin kafaani al ida wal lahwa. moo tax ñii wax ne mbindum sëñ bi dañ ko war a seet wala dañ ko war a topp maanaam dañoo xamul maanaam sëñ bi moom mbindam ñaar la mbindi xam-xam yi ma doon njëkk a wax bi mu tollee ci di ko bind ak di ko topplu daana ko toppaloo ko ñu wax sëñ Xaadim ma jaxate kala mooy ki rawoon ci réew mi booba gënoon a xam làkku arab rawatina wàllu way sëñ bi daana dem ci moom di topplu ci njalbeen gi waaye mujj na Xaadim da ko daa wax ne ko léegi del indi may mokkal ndax mënatuma laa toppal kon ñim jamonoonteel mujj nañ kenn mënatu koo toppal am mbindam. bu dee mbind yi nga xam ne dafa jëm ci sunu borom nag yooyu sunu borom moo ko daa topp sëñ bi bu ko masaa bind léeg-léeg luñ ci war a soppi moom moo naan nañ ko soppi te soppi googu ci ndigalul yàlla la koy def. bu dee loo xam ne nii sunu borom a wax bëgg ñu soppi ko moo koy wax. gis nga bayit woowu mu bindoon wax ne ahaddani jannaata hadnin tajri min tahtiha al adhaaru maahil hijri. bayit bi mu ko bindee ab diir suñ borom dana ko bayit woowu de li feeg mi ci bu nekkee ci maanaam bu dañul sa taalibe yi danañ dem bay beew ndax xéewal gu bari. sëñ bi nee na ma bëgg koo far nee na suñ borom ne ko boo ko faree dara ci xéewal dootu desati ci kaw suuf. nee na diggante boobu ma ne tekk xawuma nu may def nee na suñ borom ne ko ahaddani nuun googu ngay def laam def ahaddali. kon gis nga yooyu lu ci war a soppi ku sunu borom ma koy soppi lu ci war a dem moo koy dem kon ku maanaam kooku mbindam amul kaneen ku ci am accès ci man koo topp. yéen ci waroon topp loolu def nañ ko li ci des digganteem ak boromam la. moo tax xasaayid yi mucc. xasaayid yi itam nag dafa am ay kiimaan yu ci nekk maanaam ay may yu ci nekk loo xam ne nekkul ci mëneen mbind mësee su koo xam. maanaam li Sëñ Tuubaa laa wax ne man de njëkkumaa bind mujjumaa bind waaye saa bu am néew nee xaret bañ yenu ko jëm ak moom sëg ya samay way rek ka fay jib ak baatub laa ilaha illallah foofa maag sama borom kenn fekku nu fa loolu la daa wax moom. mbindam yooyu it lépp la yàlla nangu
njëlbeen gi dalaa ñaan suñ borom naan ko nangul ma ko habli qabula kullama katabtu wa ma sa aktubu wa ma kasabtu maa ngi lay ñaan nga bindal ma lu ma bind nga nangul ma lu ma bind ak lu ma nar a bind lépp nga nangul ma ko waaye yàggul dara mu wax ne min nii taqabbala ilahi al mu'in kitabati sama mbind yépp yàlla nangu na ko yaa man jamia xidami taqabbala sama mbind yépp la suñ borom nangu xabila rabbul alamina kalimi suñ borom nangu na samay mbind loolu wax na ko ci wax yu bari waqbal jamia ma katabtuhu bihi wali yajud bi jaahihi bi hibbihi mbindam yooyu it nee na mbooleem li wàllu yi daw jëm nee na daw nañ jëm ci xasaayidam yi li wàllu yi yëg boroom xam-xam yi daw jëm loola nee na dafa daw jëm ci biir ay xasaayidam wàllu yi liñ bëgg mooy yàlla seen borom ak ngërëmul yàlla ak may yàlla ak ay leeram loola sëñ bi nee na daw na jëm ci xasaayidam yi farra li nasmi wa li nasri kullu ma farra ilayhi al awliya wal ulama nee na sax ci xasaayidam yi la ko suñ borom xëccale njariñi réew yépp moo tax li may wax ne xuma kañ lay doon waaye fii ci Sénégal lu ñuy dégg ci meneen réew tamuy lu baax loolu dana ñëw fii waaye dana ñëw ci barket mbindi Sëñ Tuubaa yi maanaam lu ngeen gis ci àdduna ci lu baax ci dëkk ci réew mi da nga xam ne mbindum Sëñ Tuubaa moo ko fendi day wax ne yaquudu lii manaafi al buldaani xatti bila adan min al abdaani noonu lay wax gis nga mas na koo wax ci ab jataay boo xam ne sëñ bi daa woo sëñ Maxtaar Si moo ko nekk di sëñ Maxtaar Si jataay bi sax dañ ci déggaale njariñu xasida ci ñi koy jàng ak ñi koy bind ak ñi koy nangam booba sëñ Fàllu Mbàkke la ko doon nettali Cheikh Mahamadou Fadil radiyallahu taala anhu bi muy doog a sanc ndokk ñu defal ko fa am néeg sëñ Fàllu dafa ñëw toog ci toogukaay bi sëñ Maxtaar Si nit ñi di wax ak sëñ Fallou xam nga dafa baaxoon te saf xorom bëgg nit ñi di wax coow li bari lool sëñ Maxtaar Si daal ne sëñ Touba de nee na woon waaye gis nga ñoom ni ñu warumaale woon sëñ Touba bi mu ne sëñ Touba nee na woon sëñ Maxtaar Si nee na sëñ bi daal sëñ Fallou dafa daal di ne waxtaan wi am na rax nañ ñëpp noppi nga xam ne kenn waxatul nee na ñun ñëpp ne tekk sëñ Fallou daal ne ko lu mu wax doog koo laaj ne ko lu mu wax sëñ Maxtaar Si daal ne dafa am bis boo xam ne sëñ bi dafa génn am mbind woo sëñ Modou Habib ne ko jàng ne ko sunu borom nee na daa bëgg nga bindal ko lii suñu borom nee na nga bindal ko mbind mi bala maa julli timis sëñ Maxtaar Si nee na booba sëñ Modou Habib ku dul am machine moo la gën a gaaw doomi borom daaru la sëñ Modou Habib nekk ca mbind ma ba takkusaan di jot bi takkusaan jotee sëñ bi yabal ndaw ne ko boo demee neel Modou Habib jant baa ngi waaj waxinam la woon bi jant bi demee bay xonq di bëgg a so sëñ bi di yabalaat leen ndaw ne ko boo demee neel Modou Habib jant baa ngi lang mooy jant baa ngi bëgg a so sëñ Modou Habib téye ndaw loola bi jant bi sowee am ku bëgg a noddu sëñ bi ne ko négal bañ jox la ci ndigal daal di yabalaat sa leneen ndaw ne ko boo demee neel Modou Habib jant baa ngi so sëñ Modou Habib daal di jël mbind mi jox li wees ci mbind mi jox ko ndaw lu njëkk li jël daaji jox ko ndaw lu mujj li te li ci des nag di bind wut sëñ bi nga xam daa boole di bind ak dimanche di dox di dem bi muy agsi ci sëñ bi la fekk muy àggal nga xam ne nattale ne ko ba xam ne buy àgg dana noppi bi sëñ bi jotee mbind mi rek dafa daal di dem biñ jullee ba noppi sëñ bi seet ko sëñ Modou Habib nee na bi sëñ bi seet mbind mi sëñ Maxtaar Si nee na bi sëñ bi seet mbind mi daf koy teg ci noppam benn mu teg ko ci dënn wala mu teg ko ci noppam noonu la daa seete bind waaye nee keroog ci ay noppam la ko teg nee na bi mu dégloo déggul dara ndax buy seetu mbind bu ko tegee ci noppam araf fu ca nekkul danaan ko maay araf sàngam waroon a nekk bërëb sàngam te nekkuma fa wala ñëwuma waaye nee na rek dafa déggul dara mu ne ko Modou Habib mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa borom nee na wàcc naa moo ci des daal ne yéen ñi fi nekk dafa am lu ma leen bëgg a xamal ci sama xasida yii daal ne dama bëgg ngeen xam ne lu baax lu ngeen gis ci àdduna ak àllaaxira sama xasida yii moo ko fi indi ak sama denduk tubaab njaareem bi daal ne waaye man nag daray àdduna damaa taxut a jóg waaye lim may teetee jóg lépp teewul lu fi xaj lu nekk danañ leen ko fi indil waaye man daray àdduna taxumaa jóg
daane bu ëllëgee ba nit ak jinne ak malaayka lépp teew suñu borom dana yëkkati sama mbind yi ba ñëpp di ko séen mu ne ana ku wax lii rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. nee na bu boobaa dinaa ne ko maa ko wax. nee na bu boobaa sama borom damay yóbbu ba fa ko soob ne ma yow toogal fii doo fekkee li may defanteeg mbindeef yi. nee na day ñëw yoonu ñaareel ne ana ñi nga xam ne mënuñu woon a taalif waaye mënoon nañoo bind xasaayid yi ñu ne ñoo ngi nii. nee na suñu borom ne leen dikk leen yéen it du ngeen fekkee li may defanteeg mbindeef yi. yowaat yoonu ñetteel ne ana ñi mëntoon a taalif mënuñu woon a bind waaye mënoon nañoo jàng daanañ jàng xasida yi ñu ne ñoo ngi nii mu ne yéen it dikk leen du ngeen fekkee li may defanteeg mbindeef yi. ñëwaat yoonu ñeenteel ne ana ñi mëntoon a taalif mënuñu woon a bind mënuñu woon a jàng waaye daana neex fi ñoom ñuy fab seen alal di ci def ñu ne ñoo ngi nii mu ne yéen it dikk leen du ngeen fekkee li may defanteeg mbindeef yi. ñëwaat waneen yoon daan ne ana ñi nga xam ne mënuñu woon taalif mënuñu woon a bind maanaam mënuñu woon a jàng amuñ woon luñ ci joxe waaye daana neex fi ñoom bañ jooy di fa fanaan ñu ne ñoo ngi ni mu ne yéen it dikk leen du ngeen fekke li may defante mbindeef yi. bi sëñ bi waxee liis bi sëñ Maxtaar si daaneele kàddoom sëñ Fall da ko tontu ne ko moo ko wax de moo ko wax. kon loolu li muy tegtale mooy njariñul xasaayid yi sëñ Tuubaa yi akuk màggam. moo tax sëñ bi di wax ne xasida yi li ci nekk mooy ngën gi jëf yu dul dog mooy xasaayid yi ci la xudli tilaawati ujuran laa tarim waxatti yajal xayra saayin laa yarim. nee na xasida yi mooy ngën gi jëf ji gën ci jëf yi te du dog mukk. waaye nee na biir xasida yi suñu borom daf cee def barke bu mag mooy ay xéewal loolu yaakaar naa ñi koy jàng xam nañ ko. xasida yi am na ñoo xam ne ci bind ko lañ amee seen léppi àdduna ci bind di ko móol wala nangam dañ ciy am yàlla di ci am àdduna loolu mooy xéewal mooy loo xam ne sa àdduna da ciy baax te du la xañ yàlla. waaye lépp loo xam ne bu sa àdduna baaxee it da lay xañ yàlla loolu tuddatul xéewal waaye mën naa doon laneen mën naa doon aw jay wala lu mën a doon waaye xéewal dëgg mooy loolu. am na ñoo xam ne ci yëkkati xasida yi rek yëkkati ko nii ci lañ amee àdduna amee ci àllaaxira loolu dana ñëw ci biir waxtaan wi. Sëñ Tuubaa nee na xasida yi moo mel noonu maanaam barke ak xéewal daf cee nekk. dafa wax ne jut bi kitaabati bi yumnin qabila bi yumnin qubila dunya wa uxra wa bihi taqabbala. maanaam barke dafa nekk ci biir xasaayidi Sëñ Tuubaa yi ak ay leeri Sëñ Tuubaa dëgg ku ko bëgg a mos del jàng xasaayidam yi. maanaam leeri sëñ bi ci biir xaraf yi la ko def. Sëñ Tuubaa day wax ne alxurufu suruuf araf yi ay ndab lañ yoo xam ne day duyee ci xolub ki koy wax. su fekkee kiy wax ak ab xolam ay lëndëm moo ci nekk wax jooju buy génn ay lëndëm lay duy di sotti ci xoli ki koy déglu. bu fekkee kiy wax ay waxam ak ay leer moo ci nekk day duy ci leeri xol ba di sotti ci xol ya koy déglu. Sëñ Tuubaa nag nee na moom saa bu demee ba nekk ci boromam ba gën a nekk ci boromam di jàng ida katabtu aw qarahtu xarfa xusumunan tuudahu daaka arfa. nee na saa buy bind wala muy jàng xéewal leeri xéewal ak barke ya koy dikkal da koy dencaat ca biir araf yooyu nag ku koy jàng muy sotti ko sa xol maanaam leer yooyu di sotti ko sa xol muy barke boobu. nee na it suñ borom daf koo defal ci biir mbindam yi maanaam secret ba gën a màgg secret bi gën a màgg foofu tudd ak barke ak xéewal yoo xam ne amul fu muy yem. maanaam Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne suñ borom daf koo jox secret am na fu muy wax ne radiya anni wa raditu anhu waxaala lii sirriya xus wasunhu. nee na yàlla gërëm naa yàlla gërëm ma ba noppi yàlla génne ne ma sama secret ngi nii téye ko te ñoŋal ko secret yooyu nag Sëñ Tuubaa da ciy mosal murid yi ci biir ay mbindam. habli kitaabati li wajhikal karim sirran asiman yumnahu laysa yarim. day wax ne it ay xasidaam maanaam kanz la mooy ndàmb la coffre-fort mooy ab denc dëgg-dëgg alal la am la boo xam ne amul benn bu yem ak moom. kitaabati kansun yaduumu sarmada
loolu lay wax nee na ay xasidaam yeeg ay leer la yoo xam ne day leeral dënn ak xol yi ñi koy jàng wajal jamiha ma katabtu nuura wasrah bihi lxuqula wasudura ay xasidaam day leeral danaa ñaan yàlla it xasida yi doon muhjisa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fii ne bu ñuy wax kiimaani yonente bi sëñ Tuubaa ci jëmmi kiimaan yi la bokk waaye xasida yi it ci kiimaan yi la bokk danaa ñaan ne wajal hurufi muhjisaatin uxirat wa xayra xayraatin la daykat doxirat danaa ñaan yàlla ne ko mu def xasaayidam yi mu bokk ci muhjisa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mujj na wax ne xasaidi min muhjisaatil muntaqa salla alayhi man hadahu wantaqa ay xasidaam maanaam muhjisa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye xasida yi sëñ bi it am na neexit wu ci nekk woo xam ne ki koy yëg mënta wax ci yaramam wala ci jëmmam fenn moo koy yëg jëmm jëpp a koy yëgadoo maanaam moo dàq lem gis nga lem dafa am ci lum neex lem ci gémmiñ rek la neex gémmiñ waaye fi mu ne nii boo jëloon lem dugal ko say bët maanaam dootoo yëg neexit wa boo ko defoon ci say nopp naka noonu waaye lem ci gémmiñ rek la neex xasaay di sëñ Tuubaa nag ci jëmm jëpp la neex day neex ci xel mi di neex ci xol bi di neex ci bët yi di neex ci nopp yi di neex ci jëmm ji ba ci deret nit ki sax daf koy yëg loolu nag sëñ Tuubaa moo ko ñaan ci biir xasaay di wahab li xatti maa yafuuqu xasala xalaawatan wamhu bi xatti kasala day dindi it tayel gis nga neexit woowu su duggee sa yaram bu la fekkoon nga tayel ci jaamu yàlla daf la ciy sawarloo neexit xasaay di moo tax li ci nekk buñ koy topp dana bari lool wax na ne xasaayidam yi maanaam dafa mel ne rek waccaal kitaabati ka kulli mursali maanaam nee na xasidaam ay mbindam dafa mel ne yonente yi yaa ma wahabtali ujura rusuli wali yahab kaw nii ka kulli mursali wax na ci yu bëree bëri xam naa dañ ci dëb lu bëree bëri moo tax ay xasidaam nee na it day wuutu fa yàlla jaamu yàlla yu bëri maanaam jaamu yàlla yu bëri yi nit ki mënoon di doon toggoo maanaam bu dee jàng xasida dana mel ne dana wuutu jaamu yàlla yu bëri yu dul farata yi moo tax murit bi li gën ci moom mooy mu ëpp lu muy jàng xasida ginnaaw farata yi ak alquran li gën ci moom mooy mu bëri lu muy jàng xasida bu dee sax ku ak ruuxam setagul dëgg di baril jàng xasida mooy gën ci moom ndax mooy setal ruuxam di ko dëgëral ba mën a gën a jege boromam Sëñ Tuubaa nee na kitaabati naabat ladallahi aljamil anil ibadati wa anhu la tamil kitaabati naabat anil ahmali assaalihaati ay mbindam nee na day wuutu jëfi gaa yu baax yi jëf yu baax yi ay mbindam da koy wuutu wajal kitaabati ye kal xayraati jamihiha nee na ay mbindam dafa mel ne mboolem yiw yëpp mooy booy jàng ay mbindam day mel ne yeneen yu baax yëpp mi ngi ci biir ay mbindam am na faneen fu mu ko wax ci xasida liñ ma jamiha ma tafarraqa lada xatti min al xayri wa safil qalada loolu ci biir ay mbindam la nekk wax na it ci ay mbindam ne lépp yàlla daf koo barkeel baaraka lii yaa rabbi fii xuruufi ay arafam suñ borom daf cee def barke boo xam ne képp koy jàngi day feeñ ci yow wax na ci lu bëree bëri xasida yi kon lu màgg la lu am doole la waaye rawatina nag ci murit bi xasida yi moo koy setal am murit mënta ñàkk set maanaam solo si xasida yi am ci murit loolu da nga koy gis nga ndaw ñu bëri li leen tee yàqu ci jamono ji mooy xasaay di Sëñ Tuubaa yi maanaam xam nga fii ñi fi nekk ñëpp moom maanaam alhamdulillahi rabbil alamin rek ngay wax yàlla bu leen cat dugg loolu nag li ko waral mooy xasida yi Sëñ Tuubaa yi maanaam bu amutoon maanaam fuñ jëm maanaam xasaayid yi moo wuutu Sëñ Tuubaa ci tarbiya xasida yi moo wuutu Sëñ Tuubaa ci tarbiya day mel ni Sëñ Tuubaa ñett yi moom ci jëm boppam moo daa tarbiya ak mag ñi mu yaroon ginnaaw loolu ay xasaayidam la ko defaat ay xasidaam la def ñuy tarbiya murid yi moo tax gis nga lu mel ne xasida jaalibatu maraaxib
maanaam moom da caa gën a ràññiku waaye xasida yépp la da caa gën a ràññiku nag ndax sëñ Tuubaa daf ko ci tudd sëñ bi dafa wax ne moo ma wuutu ci tarbiya bi mu ko jox na ko sëñ Balla Fally Dieng ne ko ku ma yebalati ci yow nanga ko jox ndax moo ma wuutu ci tarbiya am na sax dafa foo xam ne dafa wax ne ndax sax dàquma ko loolu la ci teg ndax dàqumaa tarbiya ndax daf maa ëpp jot damaa ëpp jot maa xasida guy tarbiya la wa bi kitaabatiya rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi nga xam ne boo koy jàng yàllaa lay yaral boppam kon xasida la goo xam ne moom it mëneesu koo ñàkk di jàng rawatina ci jamono ji danaay faral di wax lu bari ne koo xam ne boo fekkoon Sëñ Tuubaa dem ca daara ja mu tarbiya la fekk fi jaalibatu maraaxib man koo jàng te doo ko jàng boo fekkoon sëñ bi it yaakaar naa ne doo dem ca daara ja ndax sëñ bi wax na lu leer ci ne xasida gi moom a wuutu ci tarbiya kon xasida yi day tarbiya xëy na dañ agsi ci njariñu li yenn ci xasida yi ñuy tudd buy tarbiya nit ki it daf koy muril xaybu yi maanaam day dindi ci moom ayib yi mu tàmbalee xam xaybu yi xam nga sikki yi bu dañee rek leer yi tàmbalee tàbbi ci xol bi leer yi su tàmbalee tàbbi ci xol bi ruux gi tàmbalee dund su ruux gi tàmbalee dund nga tàmbalee mos di tàmbalee gis di tàmbalee yëg di tàmbalee xam loolu xasida yi di def ci nit ki moo tax Sëñ Tuubaa ne watub alayya al yawma wamxu xaybi wajaal makaatibi futuuxal xaybi maanaam jëmmi xasida yi ñooy caabi xaybu yi day saafara jàngoro yi nekk ci xolum nit ki ba mu set wicc ni muy saafara it jàngoro yaramam xasida ñaar yëpp lay boole day saafara jàngoro yaram yi waaye day saafara jàngoroy xol yi alayya man na bi ulumil asfiya wa bi kitabatiya kulla daasfiya xasida yi day saafara jàngoro yëpp kitabati amat anil ahdaayi wa kulla isyaanin wa kulla daayi maanaam xasida yi day saafara jàngoro yëpp noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee ijaal baqiyata xayaati saafiya min kadarin wajaal kalaami shaafiya noonu muy saafara jàngoro yi noonu lay faje aajo yi maanaam képp kuy maanaam Sëñ Tuubaa nee na kitaabat yi xablu dalal jazairi yaqdi biha shukura xaaja sairi xasida yi mooy faj aajoy gaañi day far it ay bakkaar xasaayid Sëñ Tuubaa boo koy jàng say bakkaar day set te yow doo ko yëg wajaal li wajhikal karimi xatti barakatan lil widri saata xatti day dindi bakkaar yi ba mu set day ubbi dënni murid yi maanaam seeni xol da koy raxas ba mu set mu di ca def ak leer mu di ca def leeru yàlla gi nga xam ne mooy tax nit murid bi mën a dox mooy tax murid bi mën a sawar xasida dafay def ci xolam ak leer wajaal bii baada salaatin wa salaam alayhi qatti jaaliyan kulla zalaam day satal day koy dindil ay lëndëm ba noppi wajaal jamiha ma katabtu nuura maanaam lépp lu mbind nee na ak leer la nawaytu taalifan yu nawiru sudur maanaam ay taalifam da cee yéene muy leeral xol yi noonu muy leerale xol noonu lay defee ab yar noonu lay tarbiya ki koy jàng xam nga xasida yi day tarbiya Sëñ Tuubaa nee na woon kitaabati qaimatun maqaama cheyqin muraqin yahabul maqaama kitaabati faaxat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya nee na xasida yi moo kawe sëriñu tarbiya ak lépp lu baax nag xasida yi la kawe foofu loolu la wax nee na kitaabati faaxat suyuqa tarbiya wa innaha faaxat suyuqa tarqiya noonu la koy toppe kon day tarbiya waaye nag dalay àggale murid bi yuusilu xattiyal murid yuusilu xatti ma yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarqiya sëñ bi nee na xasidaam yi day àggale am murid yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaqil marid muzaxsihan kulla marid ila siwal muallami xasida yi day àggale am murid ba mu àgg ca boromam mooy ngën gi yoon wi nit kiy jaar itam ijaal qasaidi ilayka sullama waltaqini bihil awa wa zulama nga koy topp rek muy dem wax na it ne xasida yi day gindi murid bi am na sax waxin wu ko waxee nga xam ne sëñ bi day mel ne xasida yi rek moo mën a gindi murid
dane wa bi qasaaidiya noonu la ko waxee dafa wax ne haraba min shi'riya iblisul marid wa bi qasaaidiya yahtadil murid ci sama xasida yi rek la yàlla di gindee murid bi loolu mooy li Sëñ Muntaxa di wax ne ci xasida yi rek maanaam noonu ko suñ waxee ci sama xasida yi rek la yàlla di gindee murid bi daf koy wan it yoon wi gën ci yoonu yàlla yi nafat kitaabatil adha an qibali kama turil murida xayra subuli daf koy may it ay maqaama yu kawe gis nga murid yi léegi ñiy jàng xasida dañuy jékki-jékki am ci yàlla may yu kawe ak maqaama yu kawe te sax mën nañ ko bañ a yëg seen bopp waaye sëriñ bi moo leen koy sol wasalliman fil ali wa sahbi maa wa fi tawali fil maqamati maa sëñ bi nee na xasida yi day wammat murid bi yóbbu ko ci yàlla maanaam xasida yi mooy àggale murid bi ci yàlla yaquudu xatti lil ilahi al qaahiri kulla muridin bi munirin baahiri waaye noonu la koy mayee nag li gën a kawe ci li nit ki am ci boromam mooy ngërëmal yàlla mooy li gën a kawe ci li nit ki di am ci boromam Sëñ Tuubaa nee na xattiya ridwanul ilahi wa surur maanaam ay mbindam nee na lépp ngërëmul yàlla la wajal bihi xattiya rabbi indaka akbara ridwanin wa inda jundika ay xasidaam lépp kon ngërëmul yàlla la waaye xasida yooyu it lu màgg a màgg la ci suñu borom li ci des dañuy tënk rek mu jàll xam nga yàlla suñu borom moom xanaa rëgalut kenn moom suñu borom mooy ki nga xam ne rëgalut kenn waaye dafa bëggal boppam Sëñ Tuubaa bëgg lépp luy bàyyi koo ci moom maanaam suñu borom dafa bëgg xasida yi loolu rek doyoon na ci jullit yi yëpp moom sax jullit yi waaye képp ku ne yàlla nga bëgg rek war ngaa bëgg xasida ndax yàlla daf koo bëgg maanaam loolu rek doy na ci sëkk bëgg lu yàlla bëgg maanaam ki ñàkk sens wala mu nar a texee di mooy ku bañ lu yàlla bëgg Sëñ Tuubaa nag nee na xasida yi yàlla daf koo bëgg dadaa wax ne kitaabati li dil wara ahabu min xatti xayri wali may yuhibbu sama xasida yi mooy li yàlla gën a bëgg ci mépp mbind lu ñuy bind rek nee na sama xasida yi la ci yàlla gën a bëgg lu dul alquran ak hadis li yaalama naathiru anna xatti ila ilahina ahabu xatti nee na sama mbind yàlla sax daf koy puukarewoo nee na weesu na bëgg ko waaye daf koy puukarewoo mooy da ciy bëgg da koy puukarewoo ca gaaña mooy day dajale gaay yëpp nit yàlla yëpp teew suñ borom yëkkati xasaay di ko puukarewu di leen wax ne ana ku ci man lu mel nii baha bi xattiya ibadallahi assalihina noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee baha bi xattiya fihaala sahbi baha bi xattillahu kulla mursali baha bi xattiya ibadallahi qatan allahu qatan daaka fadlullahi dena sintu qasaida biha yubaahi rabbil xiyaara zamanat tibaahi kon nee na it moo gënal yàlla ci lépp looy defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam fi ne ki bëgg a jox yonente bi haddee Sëñ Tuubaa nee na li gënal yàlla ci nga koy joxe yonente bi haddee mooy xasaay di loolu Sëñ wax kitaabati ahabu lil habibi min julli ma yuhda ilal mahbubi li gënal yàlla ci booy defal yonente bi dara nga jaarale ko ci xasida yi moo tax lu màgg a màgg la ci sunu borom day bégal it yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi it daa bëgg xasida yi moom da koy bégal maanaam mbégtam yonente bi nag jullit yépp a ko war a sàkku te ci xasaay yi lay bége moom xasida yi Sëñ Tuubaa yi ci la rasulullah sallallahu alayhi wasallam di bége sëñ bi daa wax ne maanaam su ma tàmbalee bind rek mu tàmbalee muuñ su ma tàmbalee bind mu tàmbalee muuñ léeg-léeg nee na day weesu sax muuñ gi day muuñ day bég maanaam farax maanaam mbégte mu nekk ci mooy nekk ci xolam day àgg sax ci maanaam mbégte moom daf koy feeñal ida katabtu ibtasama al muxtaaru kama li iblisa bihi istitaaru yasurru xattiya bila tasalsuli man jaadali bi watani wa manzili faraxa xayru mursali bi xattiyal muhassali wax na ko ci lu bëri bëri tabassumal muxtaaru min jinaasi nee na xeetale yi may def ci biir mbind yi yonente bi da ciy bég maanaam lu mel ne yaqini yooyu muy wax wala
asiru ma al abrari xiina asiru wasanna al ida ani hunaka asiru yooyu nga xam ne dañuy nuróo te bokkuñu lu ñuy firi xeetale nuróo la yooyu jinaas yooyu muy def nee na day bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sax saa bu ma tàmbalee dawal sama xalima ci sama ci mbind mi rek yonente bi tàmbalee bég day wax ne sarra rasulallahi sallallahu alayhi fil ali wa mawalaahu maa u midaadi wan jiraaru qalami bihi wa agnaani an taallumi bu ma tàmbalee bind rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yasuru rasulullahi xatti moo tax nee na yonente bi li ma ko daan tagg ak wax yi li may jëme ci moom day neex ci moom ba bu ma tàmbalee nee na yonente bi du bëggati ma bàyyi xam nga tagg yu neex mooy mel noonu nee na bu ma tàmbalee su ma bëggee gàttal yonente bi naan ma moo naan ma wéyal gis nga ñun fi ne maanaam léeg-léeg nga gis ñuy wax sax ñuy jàng xasida nga gis ku naan diw gàttalal xëy na waxtu yeeg yooyu tax waaye am na ñoo xam ne fi ne nii jàng mi da leen tànqal waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom Sëñ Tuubaa nee na su ma bëggee gàttal moo naa ma wéyal maanaam moo naa ma dollil bul bàyyi nga xam ne du bëgg sëriñ bi bàyyi isam tadaxtu xaala xul wa adni bi fii xidmati fii safari wa tunubi bu ma moo naan ma guddalal bul gàttal guddalal maanaam moo wéyal mu dem mbégte moomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di bég ci xaside yi léeg-léeg suñ borom ci jëm bopp moo ko ciy bégal xam nga léeg-léeg nga woo kenn ne ko kaay bégal ma ci nàngam maanaam yàlla bu nammee bégal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daf koy bégale ci xaside Sëñ Tuubaa yi gis nga mu ne yubashiruka al baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati daanahi maanaam yàlla mi aji des dana bégal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci sama mbind mi léeg-léeg sax nee na day weesu loolu daf ko ci reetaan loo nee na suñ borom léeg-léeg day reetaan loo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbindam mi adhaka rabbiya rasulallahi bi xattiyal moxsi aduwallahi moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg xasida Sëñ Tuubaa yi ba fu ñu koy jàngee dafay jege gis nga xasida ala man alayya Sëñ Tuubaa daana wax ne foo koy jànge rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi teg loxoom ci sa kaw bopp daana wax ne xasida mafatihal bishri foo koy jànge rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam day ñëw ba jege la ba jëmmam da koy teg ci say lex nga ngir jege gum la jege xasida ahmadu moxniyan Sëñ Tuubaa daana wax ne ki koy jàng bu mu geesu bu mu tisli genn wet ndax wet gu mu tisli ci kaw rasulullah la ko def maanaam war maalal yonente bi ndax jege na la loolu la bëgg a wax war maal ko ndax jege na la bëgg googu mu ko bëgg gi mu bëgg xasida yi moo tax daa mujj ànd ak Sëñ Tuubaa ci mbind mi gis nga sëñ bi mas nay wax ne rabbul alamina seet na jamia al alamina fekk maa ci gën a sopp xayral alamina mu ne ma cas ne ma tegg ci loxob xayral alamina ne ko may naa la kii sëñ bi mu waxee loolu daa ree daal ne kon man mawhub laa kuñ mayee laa daal ne rabbul alamina bi ma mayee xayral alamina maanaam yàlla bi ma mayee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi damaa woo ba ma ñëw mu ne ma yow mi ma gën a sopp ci mbindeef yi te borom mbindeef yi moo ma ko wax kaay ma jël li ma gënoon a sopp ma may la ko Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko loo gën a sopp ci liñ la jox nee na mu ne ma làmmiñu arab nee na ma sant yàlla sant ko waaye ma xam ne làmmiñu arab daa woote way te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma gis ci téere bi wa ma allamnaahu shihra wa ma yanbaxi lahu ñu xamal ko ne ko yow xamaluñ la maanaam yëllut ci yow ngay way xamaluñ la ko sëñ bi nee na ma ne ko damaa bëggoon nga may ma maanaam boo doon way yow loo war a way ma way ko maanaam damaa bëggoon nga may ma may way sëñ bi nee na rasulullah ne ma may naa la yow ngay way ma ne ko damaa bëggoon nit nga may ma boo doon way loo war a way ma way ko mu ne ma may naa la bu ma doon way lu ma war a way yaa koy way nee na ma sant yàlla waaye ma xam ne way daa woote bind daa laaj bind te gis naa ci téere bi wala taxutuhu bi yaminik mu ne ko damaa bëggoon nga may ma may bind mu ne ma may naa la ngay bind ma xam ne nee na ma ne ko damaa bëggoon it nga may ma boo doon bind loo war a bind ma bind ko nee na rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ma may naa la bu ma doon bind lu ma war a bind nga bind ko sëñ bi waxaatee loolu dafa daal di ree muuñ daal ne kon bu leen sikk ne xalima gi kat saahir si laa ŋàbb waaye rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo téye ci baatin bi noonu la ko daa waxee
wax na it luy tegtale bëgg gi maanaam xasida yi ni muy jeexitale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma sañ jàng xasida muqaddamatul amdaax ba agsi ci yabu sumti daaxi jumlatan xaasahat nabi min an nafxi wa huwa al baxru dul jalbi wan nafi biñ ci agsee sëñ bi du wax ci biir am njàng dafa junju ñu taxaw mu ne njariñul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama bu doon fukk la juróom-ñeenti yépp ma ngi ca mbaggam ya moom rasulullahi benn bi rek lañ jox mbindeef yi yahud yi ak nasaraan yi di beew ba di ko tasaree daane waaye la ca des ndax xam ngeen lu ko fa mën a jële ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne suñuy jàng sama xasida yi day mel ne déem gu ñor ba boo ko gësamee mu wadd boo ko gësamul mu wadd ponkal ma gën a amum lef jàpp ci ron gi di gësam noonu déem gi di wadde bu ñuy jàng sama xasida yi noonu la njariñu rasulullah sallallahu alayhi wasallam di wadde bi sëñ waxee loolu ku ñu wax sëñ maxtaar benn jàng ne ko mbàkke ndaw rut mooy ndaw waddiin wu bari mooy bu ñuy jàng xasida yi maanaam noonu la njariñ tagg yooyu mu ko doon tagg ak bëgg gi àgg na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koo daan dikkal moom sëriñ bi gis nga ngan googu ñuy wax ne sëñ yonente bi am na ko ci njaaréem am fa fukki fan ak juróom sëñ Habibu Mbàkke imam bu ko daan nekk daf laa wax ne la leen xamal ñoom ñu ci bari li leen xamal ne fukki fan ak juróom la mooy njàngum xasida mi nga xam ne yonente bi moo bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo bëgg ñuy jàng xasida nga xam ne sëñ Habibu nee na booba kuréeli xasida yi maanaam duñ bàyyi dañoo tépperli lu dul waxtu julli nee na dañuy bu kuréel bi taxawee di jàng bala ñoo noppi beneen day taxaw ba wër leen ba noppi ba jekk ñu doog a bàyyi bu ñuy bàyyi ñee di yëkkati nga xam ne du bëgg benn diggante boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam déggul xasida yi ndax bu leen fàtte ne ci la ko suñu borom di bégal nga xam ne nee na sëñ Abibu nee na léeg-léeg ci jëm boppam nee na léeg-léeg sëñ bay génn ci biir daan ne nee na ngeen jàng xasida sàngam nee na léeg-léeg mu génn nee na ngeen jàng jës bu nee léeg-léeg mu génn nee na ngeen jàng limaahin basirin nee na léeg-léeg noonu la koy toppa nee na li ëppoon ci li muy wax mooy nee na ngeen jàng jës bu ak mawaahibu ak muqaddamaat ak midaadi nee na xasida yooyu ak limaahin moo ëppoon lu yonente bi doon wax sëñ bi ne ko nee leen ñu jàng ko nga xam ne noonu la doon demee am na ci leneen luy tegtale yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg gi ak jege gi mu ci daan jege sëñ bi dafa mbis boo xam dañuy jàng xasida ba agsi ci sayidina maxdumina muhammadi wal ali wa sahbi rijaali samadi sëñ bi wax ki doon jàng ne ko baamul bayit bi daal ne ko rijaali samadi mooy sahaaba ya teewoon Badar daal ne ko léegi baamul bayit bi te wax xibaadi samadi li may nett li miñ ci jawaameewul kalim sëñ si la nettali na ko jànkat bi baamoo daal ne sayidina maxdumina muhammadi wal ali wa sahbi xibaadi samadi sëñ bi ne ko xibaadi samadi mooy malaayika ya teewoon Badar daal ne waaye bayit wi des na baat bu aaja leeral te mooy baatu maxdumina daal ne kama doon liggéeyal muy rasulullahi ba ma koy liggéeyal àgg naa ci cofeel foo xam ne xàmmeetuma cafkak suukar ci café xàmmeetuma cafkak suukar ci ataaya nga xam ne bëgg yonente bi dem na ba tax na xàmmeetu nee na cafka nee na waaye bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam damaa dikkal wax ma baat boo xam ne moo labal liggéey bi biir ak bitti neen dafa ñëw ne ma maa ataytuka hadihi l marra yaa xadimi illa li ushhidaka bi annaka ahabu ilayya min zaati nafsi jërëjëf maanaam nee na baatu jërëjëf gi moom la jëfandikoo neen daf ko wax ne ko yow sama jëwrin yow xadimu rasul tey de dara andiwuma ci yow ñëwuma fi ngir dara lu dul xamal la ne bis ni ki tey sa jëmm moo ma gënal sama jëmm kon jërëjëf nga xam ne sëñ si la nee na baatu jërëjëf bi yonente bi moom la jëfandikoo maanaam wax ko ci arab jërëjëf la jëfandikoo nga xam ne kon jërëjëf sëñ Tuubaa ji ñuy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a wax sallallahu alayhi wa sallam moo tax xasida yi kon noonu la mel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo bëgg di ko bége waaye di ci bégal it Cheikh Ahmadou Bamba moo tax Sëñ Tuubaa daana wax mujjoon na bàyyi bind lu dul xasida ndax da daa wax ne
bokk na ci li ko tax a bàyyi bind saafara nee na saa bu ma nee cas sama xalima rasulullah taxaw tàmbalee muuñ ngir jàpp ne ci moom laay jëm ma far bàyyi lu ma bëggoon def jëm ci moom noonu la daa def moo tax xasida yi noonu la mel ci lépp li ci des dañuy kii rek maanaam dadaa merloo seytaane noonu muy bégloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lay merloo seytaane di ko dawloo yu harwilu lainu xawfan bi dabar matee li wajhillahi mirqami dabar day àgg ci booleeg ñaxtu day daw yoo xam ne da ciy boole sax léeg-léeg di ñaxtu wala laxiinu li siwaaye baakiya wasaahu alamu xatti shaakiya mooy day daw ba nopp boole ko di xuntu maanaam léeg-léeg jëmmi iblis ci jëm boppam jëmmi iblis jëmm ja moom la xasida yi di dàq muy daw haraba min kitaabati dul qadri firaara iblisa min ahli badri day daw nam doon dawee ca bisu badar noonu lay dawee ci bu ñuy jàng xasida moom jëmmi iblis dafa ragal xasida yi sëñ bi maanaam daaw ko sax mujj teelu moo tax sëñ bi xasida yu njëkk yi boo xoolee daf daa jëfandikoo a'uuzu billahi mina shaytaani rajim buy tàmbali waaye gis nga xasida yu mujj yi da koo mujj bàyyi ndax nee na mujj na iblis ci jëm boppam moo koy muslu waaye moom muslootul iblis nga xam ne nee na bi muy wéy di wax a'uuzu billahi suñu borom moo ko mujj ne ko nag léegi bàyyil jàmbur ndax joteetu leen dara maanaam léegi moom joteetu leen dara xasida yi lépp it ci lawhul mahfuz lay jóge maanaam loolu lu gën a màgg ci xasida yi bokk na ci maanaam day jóge ci lawhul mahfuz sëñ bi daf koy toxale léeg-léeg danaan maanaa ya la fa toxale léeg-léeg mu ne jëmmi baat yi la fa toxale léeg-léeg mu ne moom xalimaam gi muy binde mooy jàkkaarloog xalimaak suñu borom nga jëmmi kayit gi alliwaam ji muy binde mooy jàkkaarloog alliway suñu borom ja maanaam mu cay sottee aktubu naaqilan min allahil hafiz maanaaya loolu foofu loolu la wax maanaaya aktubu naaqilan min allawhi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin samay xasida lépp ca lawhul mahfuz laa koy jële te du ma wax mukk lu dul dëgg kon lu kawe la ci wàllu googu nee na sax waajaha lawxi wa xilaamin lawxa wa xalama alladi hada wa awxa maanaam suñu borom daa jàkkaarle xalimaam nga ak sama xalima maanaam nga xam ne ca xalima ak suñu borom nga lay jële bala moo bind balaa xalima gaa bind moo tax nit mën naa yër lawhul mahfuz te du xam sax dana am lu ko ëmp ci mbirum sëñ bi maanaam nit mën naa àgg foofa gis nga am na bis mu jox kenn ci mag ñi am mbindam di ko xoolloo sëñ ma bàññi njaay sëñ bi jox na ko am mbind di ko xoolloo muy xool ba agsi ci benn baat daal di taxaw baat bi jafe ci moom ku amoon tawfiix ci sëñ Tuubaa la mu daal di taxaw sëñ bi ne ko xanaa baat bi dafa luxaa mu ne ko waaw sëñ bi ne ko bu ngeen gisee baat du luxa fu ngeen koy xoole mu ne ko ci mun jid wala xaamu sëñ bi ne ko foofa ku fay seet sama loxo doo ko gis mu ne ko nu ñuy def sëñ bi ne ko da ngay seet lawhul mahfuz mu daal di teen di xool sëñ bi ne ko looy def nii mu ne ko fu mu féete sëñ bi ne ko bismillah yow de yàgg ñi naan yàlla mi ñu tiim wuutewu leen daane ko lawhul mahfuz buñ la koy woon fu sa njee jëm fu sa kanam jëm rek nga gis ko gis nga maanaam sëñ ma bàññi nee na bis bi ko sëñ bi waxee loolu barke wax ji daf koo topp nga xam ne nee na fu mu xoolati lawhul mahfuz lay gis nga xam ne loolu daf ko mujj topp moom loolu ci ngay xamee ne xasida yi màgg gi ëpp na gis nga sëñ bi boo waxee rek far mu topp nit gis nga moo tax sëñ bi mujj na dawul kale ndax comme kale rek loolu topp la gis nga am na ku ko mas di laaj ne ko baatu wodab bii ñëw ci xasida yi lu bari lu muy tekki bi xayri wadabi dana ñëw lu bari ak nu ci anam yu bari sëñ bi ne ko demal seet ko ci seetukaay mu dem seet ko bi mu ñëwee sëñ bi ne ko loo ci gis mu ne ko dañoo wax ne suul xaal mooy ñaawu mbir sëñ bi ne ko bu ma la ko fiiriloon rek mu dal la gis nga kon waxam day sar ci gis nga xasida wakaana xaqan noonu la ko toxale ca lawhul mahfuz moom jaarul sax ci ñi koy sotti gis nga maanaam ki ko gént bi mu ñëwee wax ko sëñ bi sëñ bi duggee ci biir daa génne jimbalang yi mu tooy xëpp ñaari wet yëpp tooy nga xam sëñ bi daf koo téye nii ci ñaari kii maanaam loolu kiimaan la noonu mu jógee maanaam ci lawhul mahfuz noonu lay yéegaate jëm aras xasiida sëñ Tuubaa yi day yéeg jëm aras tarqa ilal xarsil xasimi xatti wadiatan man day yéeg jëm aras maanaam mu dénk ko yàlla suñ borom léeg-léeg nee na maanaam suñ borom ma koy yéege day yéege
xasida yi yóbbu ko aras waaye léeg-léeg sax jëmmi suñ borom xasida yi day yéeg jëm ca moom nga xam ne yàlla mooy soxla xasida yi yéege ko andi ko fi moom rafaa zul harsil asimi la sul harsil asi rafaa sul harsi lahu xatti bila raddin wa innahu xayaati qubila maanaam xasida yi day yéeg jëm ca suñ borom léegi bokkut ak day yéeg jëm aras maanaam aras bërëb la ci bërëb bi suñ borom yi waaye suñ borom moo gën a màgg aras xasida yi day dem ba ca suñ borom di yéeg naka noonu yemul sax ci mbind mi waaye boo koy jàng gis nga sëñ Demba Kebe bokk na ci ñi sëñ Tuubaa waxoon ne nañuy jële ay waxam ci moom sëñ Demba Kebe nee na sëñ Tuubaa nee na woon aajoy murit fajoo na ci di dox ci mbedd yoroom njàpp teewloo sam xel dem ci benn ci sama bayiti xasida yi nga tudd ko nee na bi nga ko tuddee li muy gàtt fël na aras ba del si faj sa aajo te yow yëgoo ko loolu nag lu yomb a dégg la lu yomb a dégg la maanaam am xel ni mu yaatoo ak li nekk ci sa kanam lépp xel mi am ruux gu sell gu ko mën a wommat ba ci baytu sëñ Tuubaa wattuxoo ca lawhul mahfuus jaar ci xolub sëñ Tuubaa sa xel mi mën koo capté xel moomu jamono jooju mooy li gën a sell moo tax loolu lu yomba dégg la moo tax qasaidi inna qasaidi ilal xarsin tahat qatan wal kursi wal laxwa mahat day yéeg jëm aras waxtu wu nekk waaye yëmul ci loolu xasida yi day sàbballoo malaayika yi moo tax Sëñ Tuubaa ne su may bind malaaka yi dañuy sàbbal maanaam boole ko it maanaam aras di jaayu isaa xatattu tassa arsul maliki wahtaza bi tasbihi kullu malaki nee na bu ma tàmbalee bind aras tàmbalee gësamu mooy day bég aras te aras mooy makkaan mi gën a màgg ci makkaani yàlla yi bu tàmbalee bind moom Sëñ Tuubaa aras du mën a muñ ñeexiti waxi Sëñ Tuubaa ji léeg-léeg daf koy yëngal léegi sax ne day wax ne ñeyanu aras ci jëm boppam ñoom ci seen jëm bopp ñooy jaayu boole koog malaaka yi di sàbbal haajat qasaidi xulubal xamala lil arshi wa hiya busharun lil kumala moo tax xasiida yaadal wujudi wal baqaa'i wal qidam danaa ci nettali boo xam ne li ko nettali bëriwul lool sëñ bi masajee wax ne booba da doon wax ci nangu xasiida yi fekk boobu dafa am gan ñu ko seet si ñaar ñoo xam ne bokkuñ ci tariqa murit kenn ki bi mu nuyoo sëñ bi dane ko suñ kilifa dañoo digaloon saa buñ fi jegee nañ fi jaar nuyu la sëñ bi ne ko jasaakallah loolu baax na ki ci des ne ko man de dama laa bëgg ba lool doon naa musu ci sama borom dem ba faat te teguma la bët sëñ bi ne ko bu amoon man lay gën a metti daan ne nañ woo Ibra Faal buuda mu ñëw sëñ bi ne ko yaasal wujudi wal baqaa'i wal xidam mu tàmbali jàng xasida gi bi mu jàngee ba àggal neen sëñ bi dafa yëmm mooy ne bismillah loolu daf ko daa def bu amee lu ko yéem daal ne borom yaasal wujudi ak ku dul borom yaasal wujudi bañ waxee wax jëme ci suñ borom dafa yabal ñeenti noon yi muy nashhadu muy bakkan ak bànneex ak àdduna ak seytaane ne leen wax a ngi noonu joo xam ne ku ne na xool la nga ci am nga jël ko sëñ bi nee na ku ma sa wax jëm ci yàlla day yabal ñeenti noonu yooyu bu ñeenti noonu yi ñëwee bu kenn ki ñëwee day jël wàllam kenn ki ñëw gàddu wàllam kenn ki ñëw ŋàddi wàllam kenn ki ñëw fob wàllam nee na wax ja dana des waaye suñu borom du jëlu des da koy delloo ko waxoon daane waaye borom yaasal wujjoodi ba mu waxee waxam jëmee ci suñu borom daa yabal ñeenti noonu ni leen xool leen wax jooju lu ci waaye am na ko jël nee na ñu ñëw seet amuñu ci dara ñu dellu ne ko wax ji amuñu ci wàll suñu borom ne leen dellu leen te bu leen tàyyi tàmbalee leen ko ca bopp ba ci suuf nee na ñu ñëw seet amuñu ci wàll ñu dellu ne ko ay la yéwén wax ji amuñu ci wàll nee na suñu borom doog maa nangul dama bisimilah nee na ma ne ko yaasal wujjoodi wal baqaa'i wal xidam nee na suñu borom wuyu ma ne ko xus minil xidam jàppal sama liggéey ngoog daane bi loolu jàllee borom yaasal wujjoodi ak kadul borom yaasal wujjoodi dañ ne suñ borom dañoo bëggoon a bàkku dañoo bëggoon a tëggu jëm ci yow maanaam sant suñ borom ne leen bisimilah suñu ne kadul borom yaasal wujjoodi dem ci ak dëpp dagg ko
xiil ko juqi ko jël ab der muur ca daal di dagg ab galañ tàmbalee tëgg ca saasa ndënd loolu du foor sëñ bi daal ne borom yaasal wu jëri dem ci ak yéer dagg ko xiil ko juqi ko yatt ko ba mu xool xoos daal di jël ab der teg ca takk ko ba mu dëgër teg ko ca naaj ba mu ràndang sëñ Mamadou Touré ba mu koy nettali dane wallahi doom noonu la ko waxee ca làmmiñam wu tedd wa dem ca yéer dem ca bépp ca yéer ga jël ca ab galañ sëñ bi daal ne galañ boobu ko jox ponkal mu teg ko ci ndënd loolu nu muy def ñu ne ko xumb lool te diktu maanaam dana xumb lool te sori fu waay toll di ko dégg sëñ bi ne xasaa it yaa ngi noonu xeebul wenn làmmiñ wu ko laal mu fëli aras loolu la sëñ bi waxoon moo tax nee na am na ci sax xasida yoo xam ne maanaam dañ koo wékk ca poto ya nga xam ne moo téye aras kataballahu tabaraka wa taala anna hatayni alqasidatayni mutaxalliqataani bi saaqay alxarsi wal kursi maanaam xasida la yoo xam suñu nee na ca aras ak kursi lañ ko kii nee na am na ci xasida yoo xam ne ña yenu aras maanaam ña nga xam ne ñoo yenu aras dafa wax ne xasida yooyu da leen di yëngal kataballahu tabaraka wa taala anna hatayni qasidatayni maanaam ñoom ñaar dañ koy mokkal dañ koy wattu ña nekk aras nga xam ne ñoom dañuy njëkkante di wattu xasida yi sëñ Tuubaa yi xafisathuma hamalatul xarsi wahtadda bihima alxarsul azim maa tasbihi jamihi almalaikati nee na ñaari xasida la yoo xam ne ña yenu aras dañ koy mokkal aras ci jëm boppam day yëngatu malaaka yépp an di sabbal ngir màggu xasida yooyu moo tax kenn mënta lim am na ci yoo xam ne ci àjjana lay wax xasida yi xam naa yooyu yëpp duñ ci mën a jaar waaye nee na xasida yi dañ koy jàng fa àjjana ci teewaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa anna hadihi alqasidata ahabu ilayhi min kulli ma katabtu qablaha wa anna hadihi alqasidata tuqra'u fi ljannati allati wuhida almuttaqun bi hadrati rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam neen dañ koy jàng te buñ koy jàng yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day teew kon xasida yi am na ci yoo xam ne malaaka yi dañuy njëkkante si di ko mokkal am na ci yoo xam ne malaaka yi dañuy njëkkante ci di ko mokkal loolu Sëñ Tuubaa wax kataballahu tabaraka wa taala anna hatayni alqasidatayni ibtadarat almalaul ala ila xifsihima waa malaul ala muy malaaka yi gën a kawe dañuy njëkkante di ko mokkal nee na am na ci yoo xam ne sax nim neexee ci ñoom dafa neexee ci ñoom ni alquran neexee ci ñoom malaayka yi intasarat bayna almalail ala wa bi xulwiha kal qurani indahum maanaam xasida la goo xam ne Sëñ Tuubaa nee na dafa neex ci waa malaul ala ni alquran neexee ci ñoom kon xasaayid yi mooy li gën a màgg xam naa li may daaneele mooy ci ñi jàngum xasida jàng xasida xam nga Sëñ Tuubaa lu mu fonkoon la lu Sëñ Tuubaa fonkoon la moo tax ñi koy def war nañ ci góorgóorlu te di ci sàmmonteeg ni ko Sëñ Tuubaa bëggee woon maanaam ni sëñ Fallu Tine doon wax léegi maanaam Sëñ Tuubaa moo ko daan njëkk a defal boppam bi mu nekkee ci géej ga bu masaa bind ba mu guddi nga xam ne gisatul li muy bind day wàcce kaalaam ci ndiggam takk tàmbalee jàng li mu doon bind nga xam ne moo ko daan yëkkatil boppam bi mu ñëwee it dafa amoon ñu koy jàngal gis nga njàng xasida li jiitu woon mooy bu njëkk sikkar lañ daa def murit gi sikkar moo ci jiitu woon moo tax Seex Ibra Faal foofu la jëlee sikkar si ñi njëkk a wàcc ñu ci ëpp sikkar si daf leen a topp ndax bi ñuy wàcc fekk na njàngum xasida xewagutoon ku ñu wax sëñ Moodu Kuna Mbàkke sëñ Moor Kuna Mbàkke ak sëñ Afiya ñoo njëkk a tàmbali yëkkati xasida waaye sikkar lañ daan def te sikkar si Sëñ Tuubaa ko daa dëbbee sëñ bi moo daan nekk ci biir maanaam mbaar mi su yëkkatee laa ilaha illallah ñi ci bitti nekk di aw noonu la daa demee waaye bi mu nekkee njaareem bokk na ci ñi ko daa jàngal ñi jiite woon kuréel bi mooy sëñ Masamba Mbàkke radiyallahu taala anhu sëñ Masamba ku amoon ak may la ci xasida yi maanaam fu mu masaa dégg ku mën a jàng xasida foo mën a nekk doon la jëli andil la sëñ bi moo ko mën a bind la ci yemale woon Ibra Fall buuna moom ñuy faral di tudd moom moo ko andi woon ci Sëñ Tuubaa Ibra Fall bi mu ñëwee bokk na ci li ko Sëñ Tuubaa waxoon mooy yow bañ lay bind sama xasida yee taxoon gis nga moo tax Sëñ Tuubaa danaa wax ne xasida yi maa leen bind waaye ñi leen di jàng maa leen di tànn Ibra Fall moom yi mas nay jàng xasida nii
mas nay jàng xasida maanaam sëñ bi dafa wax ne nañ ko tungoom ñu tungoom ko muy jàng sëñ bi ne kuy jàng xasida noonu lañ la war a def. Ibra Fall bu na ku mënoon a jàng la daaj yu bëri sëñ bee ko daan waxal bu ko sëñ bi waxee bu génnee sëñ bi ne ko demal sa ko gaañe mu ñëw waxal ko waa kuréel bi. am na bis boo xam ne day jàng sëñ bi di wax ne li nekk ci néeg bi lépp nañ ko jox ñu di ko jox ba mu jeex sëñ bi ne nañ dajji baraag bi dem jox ko ñu jëm jox ko loolu jeexit sëñ Tuubaa dañ naan moom ci jëm boppam xasida yi daf ko daa dugg am na bis boo xam ne dañuy jàng xasida xaal dugg ko ba mu génn kër gi xamaatul kër gi këru boppam gi ngir xaal nga xam ne ay gone la dajeel ni leen ndax xamu leen kër sëñ bi mag bi gone yi ne ko ñun dañuy yelwaani mu ne leen yóbbu leen ma fa xam nañ ko mu ne leen yóbbu leen ñu ne ko dañuy yelwaani mu ne leen bu ñu demee dinaa leen jox ba ngeen doyal gis nga gone yi lay waxal waaye day mel ne am ci gone yi ku ne ko mbaa doo ñu nax sëñ bi ne ko man du ma nax kenn du ma nax kenn nga xam ne biñ ñëwaatee lañ doog a xam ne ndekete moom lañ doon waxal. Ibra Fall buuna moomu bi mu faatoo sëñ Tuubaa dafa génne am mbubb ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko jox ngir xasida yi mu doon jàng biñ ko dencee sëñ bi ne ñam fa fekk ñëpp day xettali na leen kuñ fa dencate it naka noonu. Mahmoud Fall rakkam la bi Ibra Fall buuna faatoo sëñ bi dañ ne nañ ko indi Mahmoud Fall bu daa jàng tudd mu ñu yëgal sëñ Tuubaa sëñ bi danaan nañ ko tudde Mahmoud Fall moomu di jàng am tudd nga xam ne moo tax bari woon na ay turandoo ci yoon wi bokk na ci sëñ Mayib Guèye ci ñi daan jàng la bokk sëñ Mayib ndaam la nekkoon ci sëñ Abdourahmane Lo waaye da daan ñëw njaareem maanaam bu ñëwee fekk daaj bu bees am ñu sakoo ko bu ko mënee bu demee yóbbuwaat ko ndaam su ko defee saa bu ñëwee ñu ne Mayib indi na daaj bu bees loolu noonu la daa def li tax sëñ bi téye ko mooy dafa am bis mu ñëw fa sëñ bi di laaj ak xasida ndax kenn mokkal na ko ci xasida ak ama dak sasin kenn mokkalu ko fa fekk moom mu mokkal ko sëñ bi jàngloo ko beneen yoon mu ñëwaat sëñ bi di laaj xasida googu fekk ba tey kenn mokkalu ko sëñ ndaa Abdourahmane Lo ne ko kon te nga ko fa téye loolu moo ko fa mujj téye naka noonu sëñ Madi Lamin Jóob Dagana ci ñi daan jàngal sëñ Tuubaa la bokk naka noonu it sëñ Ibrahima Jóob Almasari yi ci ñi daan jàngal sëñ Tuubaa la bokk naka noonu jigéen ñi dañ daan jàng jigéen ñi barzaq yi dañ daan jàng loolu tamit mat naa indiwaat waaye indiwaat ko ci anam gi ko sëñ Tuubaa daan defe dañ daan jàng waaye jigéen ñi bu ñuy jàng fañ nekk rek la ñuy jànge maanaam sëñ bi da leen wutaloon kees goo xam ne ñoom képp ñoo fay nekk ma ne daayira yi war nañoo wut bis yoo xam ne jigéen ñi képp a fay daje ñu ne ñuy jàng xasida yooyu ndax buñ ko defutit danañ def leneen loo xam ne mooy yées loolu su ko defee ñu fexe ba dañ ciy sàttal bañ koo filmer ak yu ni demee nga xam ne dañ fay nekk di jàng di bégal seeni ruu ak seeni xol waaye jigéen ñi dañ daan jàng ku ñuy wax soxna Aminta Jobbe moo leen daan jiite bala ñoo julli bala ñoo reer lañ daan jàng dañ daan jàng ba noppi doog a reer noonu lañ daan defe Sëñ Tuubaa daana leen déglu si gis nga gamaat yi ñuy toog ñoom la ko Sëñ Tuubaa njëkk a defal gamaat Sëñ Tuubaa ko génne waaye booba ñoom dawuñ ci toog dañ ci daan teg xasida yi waaye dañ ko daa wër da daa gudd da daa rëy lool ñu teg ko nii teg ci xasida yi noonu lañ ko daa defee nga xam ne buñ jàngee ba noppi nag doog a reer am na ñu fa nekkoon ñoo xam ne booba ñoom booba liñ daan xasida gi ñu daan bàyyee mooy rib himtidaax yi moom mooy xasida gi ñu daan ñaane nga xam ne nee ñu nekk ci kër gi bu ñuy tooñ dañ naan la wax naan la ndax ribaguñ ndax buñ ribee rek daal di reer noonu lañ ko daan defee ok kon daa mel ne xam naa li ma waajaloon ci xasida yi bari na lool waaye la ca des mooy ñu fonkaat ko xasida yi loolu lay tëjee kon ñu fonk xasida yi ak warmaal Sëñ Tuubaa fonk xasida yi Sëñ Tuubaa daa wax ne laazim kitaabata ma yatiika muntasiba ilayya waqsud bihi mawlaaka muhtasiba maanaam lépp loo xam ne maa ko bind ñu askanale ma ko lépp loo gis ci mbind muñ ma askanale nee na na nga koy jàng boole ci na nga koo jàng na nga takkoog moom waaye nag nee na jëmmi yàlla ji rek tax ak sàkku tuyaaba kon kiy jàng xasida loolu la ci war a njëkk a def nee na mépp mbind it moo xam ne maa ko bind foo ko gis
na nga ko teral na nga ko teral mooy na nga ko màggal alimtumul xaqa falasimuhu wa in taraw xatti fa akrimuhu mépp mbind muñ la wax ne la mbind mii maa ko bind Sëñ Tuubaa neen na nga ko fonk ndax mbind yi da daa wax ne bu ngeen xamoon ni mu demee ci man di ngeen ma ko fonkal ndax moo may dagg ci sama yaram di leen jox ñoo yem loolu Sëñ Tuubaa doon wax te am nañ ay firnde yu tegtale ne noonu rek la demee ndax bi mu koy bind fa mu ko doon bindee lam fa doon dagg aw yaram moo ko gën a metti dagg aw yaram moo ko gën a metti moo tax ku koy fooye rek maanaam xamoo li ngay def lu mu doon moo tax kon gën cee góorgóorluwaat te gën a waggaraat jëmmi Sëñ Tuubaa ci sunu xol ak ci sunu yéene ak ci sunu ruux mooy li nga xam ne moo ñuy dimbale wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf.